votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. Bismillah, maa ngi ziar di nuyoo di leen baalaax di leen jéggalu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaanal mbokk taalibe yëpp di ñaanal suñu xalifa sëñ Muntaxa Basiiru yàlla yàggal ko fi lool te may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram te yàggal ñu si kanamam te def ñu ay muriti sadiq amiin ñu dëggal ci barke borom Touba amiin ñu ngi ziar suñu jëwriñ sëñ Baara Sarr borom télé Ngekokh TV ñu ngi koy bëggee baax a baax tey moo ñu def invité bu am solo bii nii ci sant Serigne Touba ak liggéey ko loolu ñu ko ci ñaanal jàmm mook sëñ Modou mi ma àndal yàlla def leen ay borom yi daraja ju ñëpp dégg ci barke borom Touba taxawu leen may leen matériel bu ñëpp dégg bu ñëpp gis ci àdduna bu ñëpp dégg amiin amiin yàlla na yàlla wéral seen i cër guddal seen i fan may leen lépp luñ bëgg ci yoon bi ñoo ko xam yàlla na ko soriñ borom defar amiin amiin maa ngi ziar sëñ Saliou mi ma àndal ak Alaaji Fadlu ak sëñ Ibrahima jawrinu Ngekokh ak sëñ Mbodj Xasaayid ñoo ngi koy ziar baax a baax di leen sant di leen gërëm di ñaanal samay ñaari waajur jërëjëf sama waajuru góor maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd yàlla na yàlla yokk ay leeram amiin barke Seera Fall te taax ñu ci barkeem ak mboolem ñu fa fekk ak mboolem ñoo ko fay fekk ci barke borom Touba suñu waajuri jigéen yi ñoo ngi leen di ñaanal ak mboolem koo xam ne sa waajur si kaw suuf ak sa waajur rek ñoo ngi koy ñaanal amiin amiin yàlla guddal ay fanam wéral ay cëram barke borom Touba amiin léegi bu ko defee daf ma am sama wóllëre bu ma àndal sëñ Mbodj Xasaayid dëkk fii ba Touba Mbodiène ñoo ngi koy siyaar baax a baax ñu invité ñu fii nii ci télé sëñ Bara Sarr Ngekokh TV bu ko defee ñu bàyyi ko rek mu tàmbali liggéey bi après ñu daal di wéyal wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh bismillahi rahmaani rahim barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp maa ngi saare ñëpp di leen bëgge di leen jox wàcc waay bu baax a baax di tuubal gaa yi tëdd yi ma àndal ñëpp di leen saare Sidna Ibrahima jëwrin daahira sabilu rasaat ak Serigne Saliou mi nga xam ne sunu wóllëre la sunu xarit ku baax te yaru ñoo ngi lay saar bu baax saa su ne Sëñ Fallu ñoo ngi lay saare bu baax di bëggee kulluhum maa ngi saare sama jëwrin sëñ Assane Gueye jëwrini daara maxal ji mooxi maa ngi koy saare bu baax di ko jox yéeguwaay di saare Serigne Cheikh Lo borom dina baax di saare jëwrin bàyyiloo moom it suñu wëllëre jëwrin lamp di saare ñëpp kulluhum maa ngi saare képp ku ñuy bëggee fas yéene def sunu barkeelu ci barkib Serigne Saliou Mbacké bismillah wa sallallahu taala ala sayyidina maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ahbabtu rabbal alamin ma alamin wal amin wan khada sikru khulamin likalkali wa jashidi najaytu sa'atil asim bil khubbi ma durri nasim wal yakan bi azim وثانني عن سدي نابت أخذ الأخار قلبي يرى بالمنتخار ولم يكن للأخار في سفري وبلدي إلي قاد بي سفر إلي قاد بي سفر إلي قاد بي سفر خلي وخي بي سفر متقي
باقيا قني نفر بجنده بالخلد لم يلخني مبارس وفيت رابي بارس إبليس لا يبارس جد العزيز الأخد لم يلخني من اخترع أو مالخ بهم مرعى وليقود في الخرار ربي ما لم يجغدي الله كان لي بما يبغي سلالا سبما خاد ولي ختن بما خاد وخير رقدي خديتي لاخ المخين سقى لخير يا لخين واليوم بي لاخ اليقين من ساقو وفي خدي مدالي لاخ البصر بجاي سيد البصر ويمنقو لي نصر لم يفيدي مدالي لاخ البصر بجاي سيد البصر ويمنقو لي نصر لم يفيدي بما الذي أنسى أثر الفلك كالخمي واو مرامي واجاتي لربي توجهات بأمن وشكر وولي كان بسمي مرادي كوني خبد ربي قديم مان وقادم بزنغري والقبي ساقسمي مساياك يا قولي مساياك يا قولي لدى الكل خجلات ولكن جالت غني جري والنسمي مقامات خير الخلق مقامات خير الخلق كسب يا رسول الله مقامات خير الخلق مقامات خير الخلق عن خير ربي مغيابة فلتقران زورة النجم محمد المختار لا خلق مثله خلي سلام لي addi Sidi Ibrahima Fall masha Allah waaw ñu ngi ziar sëñ wóllëre woowu sëñ Mbodj xasaayit ñoo ngi koy ziar baax a baax sëñ wóllëre bu baax la nekk ab jànkat dëkk Touba Mbodiène ñu fonk xasaayit yi lool ñu ànd ak moom fii ci Touba Ngeexox di fi liggéeyal Serigne Touba fépp fu ñu jëm rek ñoo koy ànd di liggéeyal Serigne Touba mu nekk su nit ku baax moo tax tey suñu amee benn liggéey boo xam ne wàllum yëngum Serigne bi la dañuy bëgg di ko bokk ak ñoom macha allah ndax nit ku yaru la nit ku baax la nit ku fonk nit la kon nag ñu ngi ziar baax a baax émission bi maa ngi koy may waa Touba di ko may waa Soura di ko may sama fans yi am fii ma am jannatu di ko may waa Daara Mbos di ko may waa Mbos di ko may waa Bambay di ko may sama soppe yëpp ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi may bëggee maa lay may émission bii nii te di la si ñaanal jàmm barke borom Touba di si ñaanal jawrin Assane mii ci Touba Ngeexox yore ñu ci wàllum sëriñ bi ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla tamit teg loxo ba fi mu bëgg a àgg yàlla na ko fa yàlla àggale jawrin Ibrahima Sow mii ñoo ngi koy siyaar baax a baax moom tamit mooy sunu njiitul dayra bi moo jiite liggéey Serigne Saliou bi fii nii ci dëkk bi kon nag ñoo ngi koy ziar baax moom sëñ Ibrahima fépp fu mu bëgg a àgg moo ko xam yàlla na ko fa yàlla àggale Serigne Saliou mii moom tamit Serigne Saliou lañ ko tuddee mu nekk nit ku baax ku yaatu fépp fu ñu jëm ci wàllum Serigne bi moom sunu ginnaaw ñu ngi koy bëggee te di ko ñaanal jàmm moom tamit li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal Alaaji Fadilu ni mi nekk sunu wëlëre sunu rakk di nit ku baax moom it ku oyof te gëm Serigne bi loolu mën a jàng yow tamit yàlla na la yàlla taxaw ci barke borom Touba ku mën a jàng ko defee rek ñu tàmbali liggéey bi barke borom Touba maa ngi fas yéene ubbi xasideeg jéewal ay yeesamindillahu su lay bëggee ubbee fas yéene tàmbali liggéey bi liggéeyal Serigne Touba ay yeesamindillahu inda jéewali iblisa isnadaytu bi awali أياس من دلاو عند جولي إبليس إذ ناديته بياولي نفع لخير الله قبل في دري
بأخل بدر سود القدر أفعل خير له في دكارو كل الأسن لجاره المكارو علمني رحمن في سفينة بأنني قديم المدينة برأني الله لدى الكناكرين من كل جانب إلى المناكرين أذبني الله في كرم بسا حبل المبارك وأني قد بسا داني الرقيب إن دومي لو بما أسناقني تساومي يسر لي منال دل بالوري من قاد لي مقاب أن كل ولي لي قاد أغلو بدر أسودا ماذا سأل وسي ولا سودا يقود لي أيز أكون الله تفسير لا إله إلا الله ساقط لخير الله فيما ينبع ما ساء قلبي وأغلى جنبا لا قد وصلت عند قلبا وصلني أما يجور بلوى كتابة قبل لدى البخور كفت حياتي إلى المدخور لمني أليم عند ساقرات مما يساء وكفني كافرات لم ينهني عند البخور المغلقات داخل لأور أو دواء فاسقات يسر لي جميل عند المغلقات مسنني أن جلب المدركات هبات مالكنا عند الواثقات قد لك الكلير دعوة فاتحات مدلي الأنوار عند السلمات وسلمين من كفاني صدمات سعادتي إلى الإله اللاخي لي سرقت عند سوي الملاخي لم ينهني عند سوي الأمور سوى رزدت باقي له الأمور تقارني الله لدى أهل الكتاب من الثقافة ومن كل خطاب أكرمني عند سوي الإدراك من خاد لي إليه بالإدراك نجيته بيا نصير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي نجيته بيا نصير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي إليك يا خير بريات سلام خدمك الذي كفيته الملام صلى عليك أبدا ما سلام في الآل والأصحاب ربنا سلام قص المقام دونه كل المقام يا نور كل قابض سما وقام أنت الذي أخرجنا من السلام بكل نور من قباك بكلام بطرك الجميل يا خير الإمام بما نويت في كثر ينسى تمام أنت النبي والرسول والغمام بك انقياد سالخين بسمام لك لدار بالورى كل المرام لك بقي يا سيد الأسنى كرام جاد لنا باقي تقال أنمنان بك فأنت سيد الخير أنا نويت شكر عليك كل قام وكل صغير وكتاب للدام نويت شكر عليك بالقلا وخير قياس الدوام كلام قديتي واسكر من بالانترام يا قائدا لمن إليك المرام تبت لربي سائرا بذا النظام لك وقبل وخببت بالخزام تبت لربي سائرا بذا النظام لك وقبل وخببت بالخزام يا الله بالمصطفى سيدي يا الله وبكلمك إبراهيم يا الله وبكلمك موسى تعالى قدر وبسغيب بن إسماعيل يا الله وبسليمان وقيون سليسري وسكريا يا قد يا الله هارون يوسف يا سواد مدى وداوسي إبليس اللوط يا الله ويوسف وبإسحاق وخير قمام أنبياء ورسل لك يا الله ملائكة ثم سفر جبريل وميكائيل يا الله وسائب النصر إلى إقبدار وخلق إسرائيل يا الله وبذهبت ثم لولي أيمان وقام من الأخبار يا الله وبصديق بفارق ثم بسي نورين ثم بسبتين يا الله بمالك المسايا في النقبي خليفة أحمد المحمود يا الله باللوح والقلم مقفوز ثم بارسك العظيم بكرسي يا الله وبالقرآن وبالتوريد ثم ما داود جاء بورد يا الله بالغ صلاتي وتسليم علي اللغة وآل والسبي وأصواجي يا الله وأصبر لنا علينا ربي عافية وأبناء في دار يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالقين من الخيرات يا الله واتلك بنا نخجر ذنوبنا صلا ورنا جن والشيطان يا الله وكاملا كل ما ننقو ونفسده وقبلنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي سقب وذي قرن وياسر كل ذي تقصير يا الله تابد لنا خبرنا ساقر لنا بدنا وقبلنا رتوى توفيق يا الله تابد لنا خبرنا ساقرنا بدنا وقبلنا رتوى توفيق يا الله ودامرا كل أخداء تدري بنا قبل الوصول لنا يا
يلاه يلاه وكل ناقة من كل مكلكة وناجنا من بلايا دقر يلاه وآفة أقة مقوسة مقين سلسلة سدة والفقر يلاه إغانة قلة مغسلة قلب وفاقة قدس والجوق يلاه وفنة والوباء والقرق ما خرخ والبرق ما سرق والكد يلاه خير وبرد ونقب كربة نخم دلالة القرج والقم يلاه وقامة وقتا يا دلة سلل والمص والقطف ثم القطف يلا وقلة مخجدون قلة مرد ثم الجسام نقصان يلاه ومن خبيقة الدنيا ثم آخرة ومن فراق ما يلاه يلاه يا من على كل شيء قادر وغلا أرد الأثيم توابر قري يلاه إني سخطك قلبا خاتقا متوادقا وقلما كثيرا نفق يلاه وطابت قبلت مغمنة رفقت مغصوجة سالقت من دين يلاه وكن ميصلنا من سرج أسد مغترفا من وسار خلق يلاه وسغر تغرا وسار الخلق انتقمه مجيني وسواتي سمي يلاه إني جغلتك في دارين يا زيغتي قطنا قطينا فكل ما الجاري الله فلا تكيني إلى نفسي فأقلك كن مجيبني قيثما أنهك يلاه وجل لساني وقلبي ساكر كمان عند الممات مغى الإيمان يلاه سبب يقيني في قلب بلا وجل أتى أقيم لها كلاقي يلاه ولجأل الموت راغات مفرغة من كل صارور قلب دائي يلاه واتبغ لي جسمي صراخ فارقني في القبل لا تبلي قدر يلاه وكن نسير أني سيغن ما دفنو جسمي فسرت وغيدا سما يلاه لا تنمو ما نمخن ما قد لا يغنن بارك فيا كلما أقلأ يلاه ولا جني وجميع المسلمين من ولا جوالدتي آمين يلاه واغفر لنا والوغى وطر مغائبنا وطر بنا في القول يلاه ألقى تجاوز يا نقمان فما لنا سواك وأنت البر يلاه في برزق ما غبر كل قاوسنا ومن كربنا وفي الناجي يلاه لا تختبر قابما ليس بقابلة ولا تغائب رجل آفك يلاه وأسقنا معه من ماء كوثر من إترته من جميع خلق يلاه من كان يرشد ساقي ويغلق ساق كفر وينشر من يغتاك يله محمد الماسكي خيار قائدنا لجنة الخلد يوم القصر يا لك صف سيدنا محمد دبلني ما قبر ما كتل مكرمة محمد الماسكي خيار قائدنا لجنة الخلد يوم القصر يله اللي يصلي وسلم دائما أبدا ومن خفا قل من ديني يله اللي يصلي وسلم دائما أبدا ومن خفا قل من ديني يله الحمد لله وصلى أبدا على التي بغلنا قد أبدا سيدنا محمد والآلي وصحبه سوي نوال والين هذا وإن يموت توسلي لغو بأسماء سوي تفضلي فقلت يا قريب يا مجيب صلي على التي بغي تجيب واقبل بغي نتم يقاسى يا كريم وقبل من بغي يناجي ما يرم ربي بنقل وبي إبراهيم لقيتنا بوقفني رجيما وكن بموسى بجاي إيسا وقيني دنيا وأخرى بوسى وبالمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم علم ليقف إيمانا قد تقبل الإسلام والإقتناء بقرمة الصديق والفاروق جل بالإخلاص والتوفيق بأقص ما رأق النور وبألوان التبتين أبلي في الدنيا يوم الأخرى النور والخلو والمسايا بأقصى القط وبسبيري وأقصى ناجني من ديري وبسخيد ومنه في ناجني من كل ما أخافه من فتني وبأبي قبيدة تدل ما يفت إلى جناب وقف أني ما يبت بأقي عبد الله نجل أمي أي والدين أباسي كاسي القلم بأقي عبد الله نجل أمراء أنك في دب ما يجور دررا وبابن مسعود وجاء ابن سلام خند بلا ودور عين وكلام يا ربنا بقربة الأباسي وأمسد أنك في كل باسي بقربة الأسين والحسين دلي في الدارين بنورين بقربة القاسم ثم تاخري سفي سواقري يا مقدمائري بقربة تقيب إبراهيم عبد علي بسر وتكريما بجاي فاطمة أفسي نفسي عن كل ما يجورني لغفسي وبرقية وسينب فنين أختار والإجابة كل سمين وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأمي كلثوم وجمني من نقم بأوتن من قرم وهرمي وأقمت روحي تقبل كلمي وبربي وبجاي أسودي هب لي تقامة وقبض أودي بقامل من قابض الرحمن وبأبي مطلمة القولان الجلية بالغفران والسعادة والقلم والأمل والقباد بقاطر بصر قبلي الورق والانطلاق من خوايا والبدخ وبأبي قريرة وببلال وبسقيب ربي جل بنوال وطاقة تقبل وسني من دائي سيرا وجغرا بأبي دردائي بقرمة المقداد ثم قالدي وبسبيل أولين مقاصدي وبأمير المؤمنين قمرا قلي مكر وسقا وقرارا بحقي أيد المجاهدين أن الذين آنين الدين بحقي سيد وبقروا سنة مسكر بساقرا بقرمة القادم ثم خارجا سيدي قبر متبا منائجا وبأبي بكر وعبد الله سيدي فضل بالقو تناخي وبسليمان قني كيد لقين وكيد خيرقي وكل يا مخين بأمنا قد جتي قبل الأمل في
بالقلب والأداء برب وأمل بأمنا خائستي قني يما يدورني في أراضينا والسماء بأمنا قد صدقي بين أبد وبين ما يجر سوء ونكد بمالك وصافي وأبي خنيفة وأحمد لتجبي بجاء جبريل لتجب سقالي وبلغني مطلق الرجال بجاء ميكائيل أبل النعمة والنفية المثل الكرامة بجاي أسرى إلى أبل الإثم والتكفين أقوال يوم القمة بجاي أسرى إلى كل يا جميع لقياتي وكتاب بدري وجل تواصل لمن يدخل بخي سعادة دارني واغفر لي بغي وليجد وللتي داني لنطبغي بالأمن والرضوان وبسعادتي وبالحماية عن جملة أطواء والخنايا وبنجاة من سقوال وخسب وسكرات موت رب وخسب وبالبصارات وبالسرور عند الممات وفي نزوري وصليا وسلما على النبي وآله ما خاسق بالنجب واغفر لوالدي واغفر لجميع أغلي وجملة سقاب يا سمي واغفر لكل التي تقالق بها وأحقق سعادة يا ربيا والتف بنا وقونا وكلنا وقبلنا خذ القطاع من ربنا وصلي على النبي وسلم وقت بي حاجات كل المسلمين يقول عبد الله وهو احمد خدم من ثمته محمد يقول عبد الله وهو احمد خدم من ثمته محمد بسم الله وهو الرحمن وهو رحيم بسم الله وهو الرحمن وهو رقيم خادل الأمان الحمد لله على الكتاب مع تفي المسلم بالخطاب سيدنا محمد الخير وراء من قاد لي خدمته وصورا ثم صلاة الله وسلام على التي مني له الأقلام سيدنا صفينا المقدم عند التي تذكر لديك قدمي محمد الوسيلة والجنة عن الأغاد والأتى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في الآل والمغارب التكرار هذا وقد خدمة تقر قيد النبي بقى كما تبر نويت من تلقى من خدمة تتر فان بيك في تما قدر قدرمت من رب البرايا خدمة لمن بجايه كباني صد أحمد على قروج من درل وكل سوء وقراء وخرل أذكر وشكر يجور سيدا بسر ولا يجور نقويد كيدا حمد وشكر لا سمى البرورا ربي ولا وسوسه القرورا فقمت ناطما التي المقدمة مصليا به على من قدم مرتجيا كوني قديما أسنى وأن أفوز بالمقار الأسنى ملتمسا من مالك أن ينفخ بغير الذي يريد أن ينتفع جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نقول مبارك يقين أصابا كما التي كابدني أصابا أرجوسة عابدة لله مع كتاب والرسول الله سميتها جالبة المراقبين في عجل كأجل لراقبين قد صرفت للمراد قائدا مع صفاه بائتا أو قائدا إن الله والملائكة يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه تسليما لبيك ربي وسعديك وخير كله بيديك عبدك راجي بين يديك مصليا مسلما على الكرم خلقي لديك قائلا برمتوبا borom Tuuba borom njaareem Xaadim Rasul xayrul qadimi ana ku sopp Sëriñ Tuuba sunu jàmbaar ji ci moom borom Tuuba borom njaareem ndeysaan Xaadimul Mustafa xayrul qadimi sëriñ bu mag bi borom jumaa ji borom màggal gi borom kaala gi Moodu Mbakke Baari Seexul Xadimi Seexul Xadim dama demoon Gabon borom Makkatal Mukarrama borom Madinatil Munawwara borom Limaamul Hamdi borom Limaamul Basar borom Joowaan ga rasulillahi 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 rasul daf leen ni ñu màggal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaa julli karaw besa mambaba julli sa géej ga julli baafali waaw moom daam julli baafali julli limbal wari ci limbal wari julli dawme
julli karam bisa julli kabla bisa julli matadi julli ndar julli ca géej ga Serigne Touba Serigne Touba Serigne Touba waa mbooloo mi def leen lu ñu màggal Baay Serigne Saliou borom Touba ha jàmbaar ji yow Serigne Touba Mbacké yow buñ lay joobe ci moom nga dinu yéege yaasal diyaay amoo ca diiwaan ay bala ay samaram amoo ca diiwaan amoo ca daymaan xaadimul xadnaan laa tudde Bamba Serigne Touba Serigne Cheikh Issa Diène borom Diène ak la gën Cheikh Issa Diène borom Diène ak la gën Serigne Maam Cheikh Ibra Fall may sa bige Kumba Fall Cheikh Ibra Fall aboori jaal mboolem murid yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yeen li may nelaw du tee ma yeete li may galam du tee ma woote amaana koy nelaw lu ngir reer waaye bu defee yeete dootul yandoor moo wér bu leen di fàtte yàlla ak dogal ya ak ato ya sañ-sañ ya ak mbugal ya ndeysaan katan go ànd ak cooberam ca lay jëf loo gis mi def mu xew mënul sañul lëf dogal bu am day la koloo ki xew-xew ngir kun gisul war naa la koo ki sew-sew te yàlla doo ko gis ba xam la mi def loo xeji bur ba làq la yëf gën a xeji gën a gis na tomba ku jege pey baay gën a gis tiisam ya te la xat xarit balay musibal ngir dara jaal ko baatami ko mi baal jàng daal yaa ko man yàlla kat xarit balay musibal ngir dara jaal ko baatami ko mi baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama te munu ko jox na tulat kay xayma ci buur bi te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñanam ba aw ca tànki mbir ya te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñanam ba aw ca tànki mbir ya wa bil axaadi axabalaahu hubaydo bina bile tawaaw fay sama yasabiri tibaaxu fay sama bi tada tabaaxu ahlu bala laysa lawal miisaanu wa laysa yan saro loxo diwaanu neex na de déglu lu ma wax la daloon yoneen yaa ak wàllu yaag saaba yàqee jam yaa soo xalamee mbir ya amoon ca baawun mbirum sëriñ gaawaan wa yof ci baatin soo xalamee mbir ya amoon ca baawun mbirum sëriñ gaawaan wa yof ci baatin seetal borom muñ nga ñu naan ayooba sax yaaka daan xëccoo di wan ni ko baan te deewa ko sant di wax alhamdu moo tax ba yàlla naan ko nixmal abdu seetal ma daani yal ma daani cib teen ñu boole ko ki gaynde yeew ka cib jeen gaynde ye fof di mar yaram wa muy re ñu far ko jàngal saara rab yay waare Yaxya na tomba dootut am ci Sénégal noon yaa ko jàpp xar jëmam ja yaari gaal muy bëgg a wax yàlla yebal Jibrilu ni ko bu ne ix dootu def mar solo soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laato doon xalila ak xalima noonam ya génne nan ko muy bay feelaan ba yàlla ren di loo ko Ismaila mu dellu taalal ko banam Namroosa def ko ca biir yàlla sero solom sa seetal ma yooneen ba ñu naan Yaquba gumba na ay at di palamtu néeg ba da daan su mboy rangom gannaaw ba Yuusufa sango ba fum jekke saxo yaa asafa soo xalamee Yuusufa ak mbokam ya dellu xalob kaso ba ak tuumam ya duutoo ragal ku dut ilaahi naasi doo yox yexeeti ngir pexem xanaasi na tub julit da yokku ay maqaama ba
mi si biir ñaatuf bi sib xiyaama na toodi kerkeraanu lawliyaa yi ku weddi la jal xayrul anbiyaa yi mas nanu ko génne mu dem ban na jaraan ñu di ko saani doj tanaan day jabaraan noon yee ko génne Makka ngir bañ diine bi izni rabbi la dem Madina fanaan na ci xunti fanaan ci ay doj adak Ababakar lu nekk ñuy daje faj nañ ko tàbbal ko ci biiru sarwaan jox nañ ko tooke teewu ko day kiimaan keroog la yàlla wàcce saaru naasi ak falaqeek mu jël ko xayru naasi bisu keroog la yàlla daane kéefër yëkkati lislaam loolu day ne tiidër duniya xanaa du moo di si jil muminin waa janatul kaafiri ñi ñaadun ma ni dogal bu am yàlla ko def te xam na bi ay diim soo gërëmul gërëm na ginnaaw ba yëkkati leen xasida yi sëñ Tuubaa yi di ñaanalaat rek sëñ Muntaxa xalifa bi ak xalifa yi Baay Faal yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla guddal seen fan te wéral seen i cër ginnaaw ba yëkkati leen xasida yi sëñ Tuubaa yi wax fi waxi sëñ Moussa Ka Jure ji nii mu fi wax ànd ñëpp bëgg waa plateau bi ñëpp kontaan nañ ak mboolem ñoo xam ne ñu ngi ñuy teewlu ñu ngi leen di siyaar baax a baax léegi dañuy def suñu jëwriñ ju baax jii nii di sëñ Ibrahima xaritu yàlla muy Ibrahima nekk nit ku baax tamit jiite fi dayra bu rëy ci dëkk Ngeexoox boo xam ne ñëpp xam nañ ne ñu taxawoo ak ni mu taxawoo dëkk bi ak ndaw yi dëkk bi kon ñoo ngi koy siyaar baax a baax bu ko defee nag kàddu gi dañ koy jël rek ñu jox ko léegi moom mu wax ci liggéey bi mu liggéey ci dëkk bi am solo gi am solo bu ko defee képp koo xam ne jot nga ci koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi bëgg sa doom tàbbi ci liggéey boobu noonu léegi nga jaar la ko ci jëwriñ Ibrahima Sow rek bu fekkee ku jigéen la ñu boole ko ñu jox la ko soxna Khady Ndiaye wala soxna Wali incha allah képp koo bëgg a tàbb ci liggéey bi rek boo jaaree ci jëwriñ Ibrahima Sow wala jëwriñ Papa wala soxna Khady Ndiaye wala soxna Wali bu soobee suñu borom di nga tàbbi ci liggéey boobu sëñ Ibrahima Sow bu ko defee bismillah ñu ngi lay déglu. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu mboolem ku ne ci jotaay bi góor yàlla yi di leen ziyaar bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex di ziyaar bu baax a baax borom kër gi di suñu baay di suñu wëllëre di ko ñaanal baax suñu borom defal ko tawféex ndax suñu waajur la moom ak suñu waajur démb la woon kon ñoo ngi koy ziyaar bu baax a baax lépp lu ñu man ak lépp lu ñu débuté rek moom xam na ci dara ndax ci loxoom la ñu juddoo ba ni ñu màggee ba ni ñu toll yàlla def ñu bokk ci liggéey bu rëy ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal Sëriñ Saaliw Mbàkke su ko defee ñoo ngi ziyaar bu baax a baax ki nga xam ni moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam loolu te wéral ay cëram ba lépp lu mu naal liggéeyal ko ci yoon wi suñu borom eggale ko ci barki alxuraan noonu la ñuy def di ziyaar sëñ Amdi Faal sëñ Moodu Mbenda di ko ziyaar bu baax Faal yaaram di ko ñaanal jàmm ba lépp lu mu naal liggéeyal ko maamam ju tedd ja muy maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom eggale ko ci daraje alxuraan su ko defee ñu ngi ziyaar mboolem ku ne ci jotaay bi di leen jaajëfal di ziyaar suñ Mamor bu baax moom daa baax rek ndax wallaahi lazim keroog biñ ko njëkkee invité mu daal di échec biñ jógee daayira rek la ma ko wax ma ne ko bu soobee yàlla dinañ ca tabbi boobu ba tey nag heure buñ ko jàppaatee mu ratee rek mu ni il faut daal ma tabbi ci mbir mi amaana mënoon na ko neex moom donc mu ñëw tabbi waaye daa yaatu rek te yaatale waaye yal na yàlla fay ci daraja alxuraan di ziyaare Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax di ko ñaanal jàmm ñoom ñii ñëpp membre la ñu ci Sabilu Rasaat sëñ Baye Mbodj nga xam ne mooy secrétaire bi Bachirou maa ngi koy ziyaar bu baax a baax sëñ Baye Mbodj moom it liggéey bu rëy la am ci daara ji wax dëgg yàlla ni mu téye maxal jumo yi rek noonu la téye ci Sabilu Rasaat am ci yéena lool am ci tëju rëy di organisation président organisation bi lépp li nga xam ne événement yi ñu passé rek matale na ko ba dara amu ci lépp nuñ ko bëggee rek sëriñ bi defee na ko noonu ci daraja alxuraan su ko defee ñoo ngi ziar mboolem ñu bokkal Ngeekoox gi yëpp bu ma limee sëriñ Alsaxaan Bay rek mboolem lim naa mboolem jàmm gën ndax mooy suñu kilifa ñun ñii ñëpp
di jiital sëriñ Modlo di ko ñaanal jàmm bu baax ndax ku fi yëkkati kàddu sëñ Touba rek ci moom ngay jaar ko defee ñoo ngi nuyu bu baax a baax suñu wasila sëñ Modou Xabban Mbàkke borom Kënzu Rahman di ko ñaanal bu baax Mbàkke Balla suñu borom guddal fanam loolu te wéral ay cëram su ko defee ñoo ngi nuyu mboolem waa Sabilu Rasaat yëpp bu Touba campement Ngekoox ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di ziyaar bu baax a baax sama naataangoo soxna Xadi Njaay mi nga xam ni mooy jëwriñu soxna yi ak soxna Wali mi topp ci ginnaawam soxna Loota ak soxna Ndey Jóob Njaay ñoom ñëpp di jàmbaar macha allah su ko defee damay limaat ki nga xam ni mooy jëwriñ papa mi nga xam ni moo topp ci man muy vice président bi ak mboolem góor yàlla yi nekk ci ginnaaw Basiru mi ma lim sànq rek sama secrétaire ak Ibrahima Diallo mi nga xam ni mooy porte parole bi ak Serigne Ndiaye di gaa yooyu yëpp ay jàmbaar lañ ci daara ji ak Ibrahima Khalil Baye Fall moom it jàmbaar la lool ndax wallahi alazim daara ji fu mu yegg rek moom jàpp na ci baax ndax loko yi ngay gis muy Sabilu Rasaat moom da cay am yitte lool ba barki démb rek la ko defal fàggu ci lu bari indi pour daara ji mën a jëm ca kanam di indi ay nit tamit ñuy ñëw di dugg ci daara ji fu ne lay nit di bàyyi ko di dugg ci daara ji maanaam ngëriñ ba soman ba Sinja am na ko mujjee ñëw sax Sinja la jóge bii passé kon mbooleem ki nga xamante ni yaa ngi ci dëkk bi ak koo xam ne yaa ngi wër dëkk bi ñoo ngi lay woo ci daara ji nga xam ni moom la ñu sëriñ Seex Mbàkke mu sëriñ Saaliw tuddee muy Sabilu Rasaat di ñaanal bu baax a baax sëriñ Seex mu sëriñ Saaliw suñu borom guddal fanam loolu te wéral ay cëram di siyaar bu baax mbooleem leeram gi fi nekk muy sëñ Baylaat nekk fee ca Touba Mbustaan ñoo ngi koy ziyaar bu baax sëñ Baylaat nga xam ni fan yii rek ñoo ngi waajal gàmm gi ci sasu gàmm gi lañ nekk bu soobee yàlla di ñaan yàlla mottali lépp ñoo ngi leen di ziyaar bu baax a baax mbooleem ku ñuy dégg ak ku ñuy seetaan ñu ngi koy ziyaar di ko jaajëfal di wax ni daara ji moom amuñu lu dul Sabilu Rasaat yàlla def na ni biñ ko débuté ak léegi yàgg na yàggul daanaka mataguñu ñaari at dong ci la ñuy yem waaye liggéey bi am na ay jéego lool sëriñ bi def na ci tawféex lu ne ñu ngi koy dégg nag maanaam dëkk bi organisé wu dara yombul lu ne ñu ngi koy dégg waaye ñu ngi muñ rek nekk ay ndaw di àndandoo di diisoo di waxtaan di nasandoo di nocceendoo su ko defee man maa ngi tub bu baax di ziyaar ki nga xam ni xel day fattu maam Thierno Lay nga xam ne suñu demuk Daaru Salaam ak lépp ak taxawaayam ci daara ji maam Thierno Lay da ciy jàpp bu baax a baax di suñu ndijaay am na ci cër bu rëy rëy wallaahi lazim ndax daara ji fu mu toll rek moom la ñoo ngi koy sant moom it di ko gërëm bu baax a baax mbooleem ñu ñuy dégg ñoo ngi leen di sant ku ñu tudd sa tur ñoo ngi koy sant di ko gërëm di leen jaajëfal yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di wax ni daara jaa ngeen noonu képp ku bëgg a dugg ci daara ji carte membre 1000 francs ngay jënd pour nga xam ne yaa ngi ci daara ji képp ko daara ji nag am na groupe ni groupe WhatsApp bi di doxee noonu la daayira bi di doxee daayira bi àjjuma lay am 17h lay commencé 21h30 mu jeex 20h30 kay astafurlah mu jeex su jeexee kenn ku ne dem fa nga newoon ci say dellu ci say yitte ñoo ngi def nag fin du mois bu nekk téeméer nga xam ne événement yi newoon suñu kanam màggal geeg yooyu ak safar gi moo taxoon ñu arrêté ko waaye lépp yemb na dañ koy daal di dooraat bu gàmm gi passé insha allahu rabbi ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ak tawfeex barke alxuraan waaw bu ko defee jërëjëf Ibrahima Sow macha allah waxtaan wi am na solo lool kàddu yi ku ko dégg rek xam ne kàddu yu dëgg la ku leen dégg xam tamit liggéey sëriñ bi rek moo leen ñor maa ngi jëw siyaarat baax jëwriñ sëñ Baara li ngay def ci dëkk bi am na solo lool macha allah te da nga cee boole ak baax lool ak lewet te li ñu def nii lépp yaa ñu gën a man mais bëgg liggéey sëñ bi yaatu ak bëgg mbirum sëñ bi jëm kanam moo tax sëñ Baara mii ñu naan sëñ Baara Sarr nekk fi rek nekkal fi ndaw sëriñ bi di leen dimbali rek te sëriñ bi rek tax daanaka fii lu fi baax rek man ne ci nga ci ñu ko baaxal ci nga bokk kun fiy jàllale tamit ci wàllum sëriñ bi ak ci lu baax man na ne sa site bi moo ko jàllale ci Touba Ngekoox ku ne xam nañ da ngaa laabir lool te baax macha allah waaye nag ñu ngi lay ñaanal li ngay liggéey sëriñ Touba yàlla bu mu échec te yàlla bu mu niil yàlla nekk loo xam ne sëñ Touba da koy gàddu ci loxoom ñëw tegal ko sa loxo yaa mboolem ñu ngi ko àndal ñëpp barke borom Touba ñu lay ñaanal jàmm di la ñaanal salaam yow daal lépp lu nit jëm ci lu bon yàlla bu egg si yow te yàlla bu kenn man ci yow lenn ci bii jaay Xaadim Rasul ñu ngi lay ziar bu ko defee nag daanaka moom maam Cheikh Ibra Fall dafa bokk si ñun ak Serigne Saliou
ko dañ koy tëjee ci dañuy sikkar maam Cheikh Ibra Fall bu ñu paree ñu mos si sëñ Saliou rek daal di yeewee ko jotaay ba beneen yoon bisimilah. Ibra la ilaha illallah la ilaha Fall ila sëru maam Sey Njaay sëru maam Sey Njaay yaa ni moom la borom baaxu la ilaha la ilaha illa sëru maam Sey Njaay la ilaha yaa ni moom la ilaha yaa ni moom la ilaha borom baaxu la ilaha illa la ilaha illa sëru maam Sey Njaay la maam Sey Njaay la ilaha yaa ni moom la ilaha la ilaha illa sëru maam Sey Njaay la ilaha maam Sey Njaay la ilaha yaa ni moom la la ilaha illa sëru maam Sey Njaay la ilaha maam Sey Njaay la ilaha yaa ni moom la ilaha barke borom Tuubaa. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.